dikk tey di la am lu ñu leeral rek mooy ñun xulóowuñu xeexuñu defuñu dara da ngay ànd lépp ci yar ak teggin li waral tool yi mooy nit àdduna yàlla moo bind ñaar bu ñu bindee ñaar daf ñu digal benn mooy jaamu yàlla dañ si boole liggéey bi ak jaamu yàlla ñu àndal kon yaakaar naa doomu aadama bu jaamoo yàlla pare la si topp mooy liggéey ñun nag ay Sénégalais lañ duñu beneen xeet amuñu benn nationalité bu dul Sénégal waaye léegi mooy ñun ñëpp dañuy laajante kenn ku ne ndax yow dëkk bi nga juddoo màggee fi yeroo fi amoon sañ-sañ liggéey fi loolu lay laaj ndax yow dëkk bi nga juddoo màggee fi yeroo fi ndax amoon sañ-sañ liggéey fi mais pourquoi ñu jëlee étranger favoriser ko ak ñun lan mooy problème bi lan mooy jafe-jafe bi mais ñun dañoo xam ne suñu dëgg ñun xamuñu lu ñu liggéey fii boo xoolee majeure partie bi ay jeunes ñoo fi nekk moyenne âge bi 30 ans la 25 ans mais comment yow nga jógal fee nga indi projet mais train express nekkul demande sociale ñun am na yeneen priorité ñu ngi nii bu ñu feebaree fu ñu faj demul noonu bu ñu suñu njàng bi demewul noonu loolu yaakaar état bi loolu la war a njëkk a xëntoo lu tëdd train express ñun bañ ñu ko parce que ay Sénégal luy doxal dëkk bi si la ñuy dox bu guddi ak bëccëg fii koo fi gis jàng na bu jógul daara jógul école la jóge ay nit responsable ñoo fi nekk ñu xam seen bopp ñu xam seen diine ñoo fi nekk kon li si des mooy état balaa muy def dara dafa war a ñu toog ak ñun waxtaan lu mu bëgg ñu xam ko waaye yow ay nit depuis 2012 ba léegi ñun kenn xamul ñu liggéey na nga fexe ñu loxo jox Chinois yi mais pourtant élection bu ñëwee Chinois yi duñu voté de ñi ñooy voté mu ñëw léegi nag mën a yéen nag fan la léegi nag dootoo liggéey jógaleen fi mais fu ñu jëm Mali wala Guinée kon yaakaar naa ne état bu amee sañ-sañ taxaw ñi day defal arène nationale dëgg la man je n'ai rien contre les lutteurs mais ñun ñoo ëpp valeur fop les lutteurs bu amee sañ-sañ jël 33 milliards daf ko si arène nationale war na am 50 milliards daf ko parc industrie boo xamul da ngay laaj ko xam jiit lan mooy njëkk si jiit mooy xam-xam ñaareel mooy fit ay nit ak boo leen jiitee war nga am xam-xam boo leen jiitee ay nit boo leen jiitee war nga am xam-xam boo leen jiitee boo ko amul li laay war sul joxaat ñu suñu dëkk jox keneen. waaw kon li nga xam ne moom lañ nar a def naa leen ci tontu bu gàtt ndax ñun fi ñu leen di wax ngeen référé wu alquran la dem leen ngeen xool 25e aaya Hadid laqad arsalna rusuluna bil bayyinati wa anzalna ma'ahum kitaba wal mizan li yaqumu an-nasu bil qisti wa anzala al-hadida fihi ba'sun shadidun force boobu suñu borom def ci ak njëriñ boobu moom lañ nar a xeexee waaye lañ nar a def keroog bañ convoqué sëñ Touba bureau Ndar dafa ne la may def duma ko wax tant que àgguma ca bureau ba li nga xam ne moom lañ nar a def it mi ngi des rek ci ñoom ni ñuy doxee jëm ci ñun waaye li ngi war a leer yéen seen bopp xam nga mooy lan fii ñu toog train bi bu doon daw di ñëw fas yéene wuñ fii jóg fii xam nga